asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen ziar di leen jox seen wàccuwaay ñi ngi àndaat ak yéen tey ji ci seen bii di Asrar 313 TV ànd ceeg seen mbokk seen xarit Serigne Mame Cheikh Ndiaye Serigne bi tey ñu bëgg nga baax ñu ci wàllum am-am ci ki nga xamante ne bii day xëy lu mu bëgg a lijjanti rek mu të Serigne bi tey doona bëgg nga baax ñu loo xamante ne bii ci loolu lay dox. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf mbokk mi. tey nag ñu indi leen seen secret yi nga xam ne moom lañ leen indi ci suba teel gi ñuy bëgg kenn ku ne bala nga xëy nga def secret yi nga xam ne dañ leen koy jàngal wérd rek lay doon du sàng du dara wérd nga koy def te du bari lool te boo ko defee bis bi suñu borom dana la ci muccal dana la ci musal dana la ci defal ay xéewal ci yëpp daal soob yàlla lépp loo xam ne daal yaa ngi koy xëy di wuti soo defee lii ñu leen bëgg wax loolu dina la yomb moo xam li mën di doon te suñu borom dana la musal ci accident dana la musal ci ndok dana la musal lépp loo xamante ne mën na laa gaar ci yoon wi ba nga duggaat sa biir kër da lay aar boo génnee lépp lu la mën a dal da lay ciy aar dana la musal ba duggalaat la ci sa biir kër kon loolu lu mat a def la ana lan ngay def ñaari baat yi ngeen gis bëriwul dara te weddu tamit bëriwul yooyu ñaari baat yaa ngi nii li nga koy wedd da nga nii yaa jan xadun lamaxun yaa jan xadun lamaxun ñaata yoon nga koy wedd 160 fois kese chaque jour boo la ngaa génn si kër nga def ko su ma dana la musal ci accident dana la musal ci ndog dana la musal ci gàllankoor dana la musal ci lépp ba nga duggaat sa kër te lépp la wut daan la yomb kon nag bu ko kenn bañ a def na ko ñëpp jéem a def jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu